comme toujours émission bu ma mës a def bi ma ci dàqal loolu moom dama koy wax bala may commencer bala may door di ñaanal sama cousine sama mag bi nga xamante ni dafa wàññeeku démb di soxna Bintu Cuun benn faatiya ak fukki lixlaas ak benn képp ku ko mën na nga ko def ndax bu dul dara sax leble la ndax kenn ku ci nekk sa bis dina ñëw te bu baax di nga ko soxla képp koo xamante ni rek jiitu nañu nañ leen ñaanal fa ñu ne gënal leen fi ñu jógee kon nag mi ngi noonu ci àjjuma ji ay ca bu ko defee rek maa dalal nga xamante ne naa ko man maay sa fans number one ci fans yëpp man maa ci jiitu doom la ci ñun rakk la ci ñun lépp la ci ñun dañ koy sagoo di ko ndamoo ngir jëmmi Serigne Touba Xaadim Rasuul mooy sëñ Moussa Seye ay ca bisimilah bu ko defee rek dama lay bàyyi nga daal di dugg si ak nañ ko waxee woon après nga di nuyoo ak waa àdduna ay ca bisimilah sëñ Moussa. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama hazi tuhfatu mutadarain fi tawassul bi asma'i mufaddalin alhamdulillahi wa salla bada ala allazi bi lana loda bada alhamdulillahi wa salla bada ala allazi bi lana loda bada sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi zawin nawalil wali haza wa innil yawma zuta wasuli law bi asma'i zawi tafadduli faqultu ya qaribu ya mujibu salli ala allazi bi tujibu waqbal bi nazmi hadha ya karim wa qalbi man bi yunaji ma yarum rabbi bunahan bi ibrahim malak zunubi wa qfina rajim wa kun musa wa bi sa wa qayin dunya akhrabusa wa bi muhammadin rasulillahi ala khairu salawatillahi summa alim li api mana khata qabal islamul ihsana bi hurmati siddiq wal faruqi jiliya bil ikhlasi wa tawfiqi bi aqi usmana aqi nurainik wa bi aliyil walidi siktainik abiya fi dunya ya ma ukhraya an-nura wal khulawa wal mazaya bihaq talqata wa bi zubir wa qasad nagli man dar wa bi sagad ibn naf nagni min kulli ma akhafu min fitani wa bi abi ghabata tagli ma yafid ila tabi'uk fi anni ma yabid bi abdillah nagli al-ammi ay walad al-abbas kasr al-mim bi abdillah nagli al-umara anek fi dabal ma juru darara wa bi ibn masud wa jaim salam hinil bala wa du'a wa kalam يا ربنا بقرمة القبات وقمت عن فوق لباس بحرمة القتل والقتل نجل فدانا بن ربهم القاسم وتمتر سفدر من ضرب ربهم تبي إبراهيم الأيام بسرى وتكريم بجاي فاطمة تفنم نفسي عن كل ما يدرني لقته برقد وضربك من حتى والإجابة كل زمن وأمن يدوم يا قراب الكرم ومقسم وجنون نقم بأوسن من ورمي واقم سروخ تقبل كلمة وبربي جلس ودي أبي استقاب مات وقوم أودي بأمر ابن بدي رحماني وبأبي مظلمة القولاني جلي بالغفران والسعادة والعلم والعمل والعبادة بالقسن بسري يا عبدي الورق والانسلاق من عوايا والبدق وبأبي هريرة وببلال وبسعب ربي جلي بالنوال وطاعة تقبل سنين من داي سران وجاء بأبي الرداي بحرمة المقدار ثم خالدي وبزبير أولين مقاصدي وبأمير المؤمنين عمر خني مكرا وسقا وقرارا بحق قائد المجاهدين علينا الذي آنا دينا بحق صاد وبحق رواي زدني تمسكا بأسقار بحرمة القاسم ثم خارجه زدني قفل متبع مناهجه وبعبي بكر وعبد الله زدني يقدل مالو تنايك وبسليمان زدني كيد العين وقل يا قوين دومنا خديجة الله بعمل في العلم والأدب ربي والعمل
بعمنا ليس نقني يمل يضرني في الأرضين والسماء بعمنا قد تدخل بين أبر وبين ما يجرد عن مكتب بعمنا زين بطين ما ذكر مني وما بدر وتني وضر بمالك وصافي وبيت خنيفة وأقبل للسجب بجاه جبريل سيصلي وبلغني وبلغ الرجال بجاه ميكائيل قبل النعمة ونفيك يجعل من لغة كرمة بجاه إسرافيل قبل الأسماء والتفني أوا يوم الأمة بجاه عزرائيل كل يا جميل طول خيري وكذا بدرين واتقل توسلي لما يطلبي سعادة دارين وقف لي بي وليجد وللذي دعاني لنغمي بالأمن رضواني وبسغات وبالقماية أحمد العزواي والقناي وبنكات من سؤال وغزق وذكرات الموت ربي والحساب وببصارات وبسرور إن مماتنا وفي نصوري وصلي وسلم على النبي وآله مع سياب النجبي وقل للدايا واغفر لجميع أغلي وجملة سعابي أسمي واغفر لكل ذي تعلق بيا وحتى سعادتي يا ربي والتف بنا وقوينا وكلنا وأبلنا خذنا القدام ربنا وصليا على نبي وسلمي واقلبي حاجة كل مسلم وصليا على نبي وسلمي واقلبي حاجة كل مسلم. Allahumma amiin Allahumma amiin macha allah Aïcha bu ko defee dama lay bàyyi nga daal di nuyoo ak waa àdduna nuyoo ak képp nga xamante ni mu lay seetaan nuyoo ak ñi nga xamante ni bëgg nañ laa gis jamono ji wala ñu bëgg a déggante ak yow te xamuñu fu ñuy jaar ci kanam dinañ joxe numéro boo xamante ni képp ku ko soxla di nga ci mën a wootee kon jël leen seen biir ak seen fay ngeen toog xaar nee naa nag tel père tel fils tubaab da koy wax maanaam doom ja baay ja ci kanam dina leer wax jooju dina leer ci kanam ah Aïcha bismillah sëñ Moussa maa lay ziar di la dalal ci plateau bi nga xamante ni daanaka tey yaa ko taaral yaa ko rafetal waaye yaa tax nag mu saf sàpp ak Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Aïcha bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون سدد لساني نويل جناني سفي الأمان وسل بلاي السلام عليكم ورحمة الله mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar baax di leen jox seen wàccuwaay di ñaanal ki nga xam ne mooy xalifa général di sëñ Muntaxa Mbàkke suñu borom yàggal ko fi ba naa li nga xam ne bëgg na ko defal maam ju baax Seexul Xadim mu defee ko nu mu ko bëggee ak nu mu ko soobee ci barke borom Tuubaa jërëjëf. Allahumma amiin macha allah sëñ Moussa kan mooy Moussa Seye. waaw si Moussa Seye moom ak ndongo bu xew la rek. bu nekk fii di jàng xasida bëgg ngeen ñaanal ko bu baax ndax jàng xasida bi may jàng nekkul ne man maa tax ma koy jàngal sama bopp lépp Sëñ Tuubaa la rek ndax boo nekkee jàngkatu xasida bëgg a ñëw jël sa bopp teg ko ci kaw mel ne mbàkke loolu moom amul solo dëgg la ndax lépp loo fi gis rek Sëñ Tuubaa la ndax loolu moom boo jëlee sa bopp teg ko mbàkke da ngay nax sa bopp ndax Sëñ Tuubaa moo la sol mbóot moo nga xam ne di nga mën a jàng xasida soo nekkee fi di jéem a aj sa bopp yëkkati sa bopp léegi Sëñ Tuubaa rocc mbóot mi macha allah dafa mel ne am na ku lay nuyu macha allah waaw daanaka ni nga ubbee moom am na solo lool ndaxte loolu ak soññe la ci képp koo xamante ni rek dafa ci li nga nekk ci la nekk ndaxte am na ci ñoo xamante ni daanaka dañuy commencé nag ci xasida yi sax buñ lay nuyu sa cat loxo lañ lay jox macha allah dañu war a xam ne lépp rek sëriñ bi la kon daal ci njàngat biñ ci mën a am mooy que lépp rek sëriñ bi la waaw mais à part lii njàng mi maanaam lan ngay def sëñ Moussa ndax da ngay jàng nasaraan wala say activité lan la. waaw man moom yàlla dama bindee ni jànguma français. xasida laa jàng ak alxuraan. ndax sama maam waajuru sama papa ji. macha allah ay ca voilà. sama maam waajuru sama papa ji. daa mës a bañ njàngum nasaraan. ndeysaan. loolu doo nga tax ndax sama papa taa yële ci kanam. bëggoon na ma jàng français.
waaye daal lijjanti ba sonn affaire xaw a dëgër loolu ma xam ne loolu du samay mbir. dëgg la ci laa commencé jàng alxuraan commencé jàng xasida. laa commencé jàng alxuraan commencé jàng xasida. macha allah. dugg ci xasida yi nag bëgg ko lool. ndax ki tax mu bëgg ko lool sax mooy sama idole sëñ Saliou Esse. loolu moom moo tax ma gën a bëgg jàng bi. ndax dama daan toog ñu teg ko télé ma koy seetaan. mooy tout tànk bi nekk Liberté 5. waaw sëñ Saliou Esse maa ngi koy nuyu baax a baax. saa su ma koy déglu sama xel day dem si jàng lool sax. macha allah ma déglu ko bëgg ko lool si laa commencé jàng daanaka moom moo tax ma commencé jàng. maa ngi koy nuyu baax di ko ziar bu baax. daanaka yaa ngi woon ci nga xamante ni bëggoon maanaam ni nga waree woon a dugg jàng nasaraan waaye dafa mel ni say mbir fii la ne. waaye it ngay roy sëñ Saliou nga xamante ni moom it daanaka mooy borom tuxfatu ndaxte boo dee xool tout tànk yëpp dañuy roy ci moom. moom it ñu koy ñaanal ndaxte bis dina ñëw naa leen boole ñaar ci plateau bi. ngeen daal di toog fii ndax boobaa day gën a taaru gën a rafet ñu ngi koy ñaanal moom it. mu yàgg fi loolu te ànd ak am naa ci kanam yow it di nga ci ñëw di nga ci sànni ay kàddu ci kanam. waaye dama lay bàyyi yow it ngaa di xool bi la gën a neex wala bi nga xamante ni daanaka am nga yéene bokk ak mbokk taalibe yi am nga yéene tamit fasaale ci ñëpp bu ko defee ngaa leen koy baaxee ñoom ñi lay seetaan. bisimilah. yasara li mu yasirul asiri maqtaaru li bila masiri yasara li mu yasirul asiri maqtaaru li bila masiri wala laynu li siwaaya mudbira bima ala zariya du mudabara ma tujal makarih liya baaxin qaba bi zikri wa huwa liya an uraditu wa niradi bila makari wala amradi radali khairi jati saytana man tayyabal mamara wal autana farali khairi jati lainu yasuqu li khairin al muhinu adiyati min al ilahi wan nabi kulliyati safat wa safat zunubi tawfiqadin qadul ilham qadat bayali mala biamu badal yal yang mabirabil khuyba azani mimman qalawa khuyba la yatawajjal naqwi mutibu animan makari wa tabu saadati bi khairi mahwi kutibatan wa kauniyan abdan qadima qad safadan sakar li yasrul asiri maqtarun dia bila mashiri sakar li yasrul asiri maqtarun dia bila mashiri sakar li yasrul asiri maqtarun dia bila mashiri. macha allah sëñ Moussa gis nañ ne fan yële passé demoon nga tamit seeti borom Makarimal Akhlaq sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallou ci jikko yu rafet yi waaye it ba nga fa demee am nga loo fa yëkkati waaye it gis nañ ne tamit sa xol tooy na ba nga fa demee loo doon yëg. waaw xam nga rek ndax kilifa yooyu moom boo teegee ñoom faaw sa xol dina tooy. ndax boo toogee ñoom rek mel nga ne tooga nga ak Sëñ Tuubaa. ndax sama papa ji toog mu ma daan nettali ay jamono. ba mu fa demee moo ko ne daa bëgg a jàng daa bëgg a mën a jàng mu ñaanal ko léegi man su ma demee ba toog ànd ak sama papa toog ci kanamam di jàng. faaw sa xol dina tooy. waaw faaw sa xol dina tooy. ndax moom ba mu fa daan dem dafa dem daa koy. ñaan ne ko dama bëgg mën a jàng. léegi soo bëggee mën a jàng ba mën jàng ba say doom ñëw di jàng loolu mbégte la. macha allah. macha allah macha allah gis nañu tamit li nga xamante ni moom nga ko taalifal. muy woyu rëy ndaxte boo dee xool
daanaka invitation yu ci bari danga ko fa yëkkati. ci ak tënk rek xanaa kon nga ko koy baaxee mu doon tamit mbégte bi nga xamante ni moom ngeen doon yëg ba ci sa waajur yi toog. bu ko defee njàkk ko koy baaxee moom Serigne Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq ay ca 88 628 11 22 salaamaaleykum mbokk mi. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. kon ñaata soxna jaara ñooy mokkal Porokhane ak ñaata soxna jaara dañuy fecculoo di leen waylo. ndeysaan. ñoo xam ne tur moo fa ne. waaye nañu xam ne ñun amuñu lu dul islam. dëgg la. gëmuñu ku dul Serigne Touba. ndeysaan. yaakaaruñu kenn nag ku dul moom. ndeysaan. kon na waajur yi xam ne. mënuñoo am lu ëpp lii. jël suñu doom yóbbu leen ci daara jàngal leen xamal leen yar leen. ndeysaan. ndax boo xoolee toogaayu mu yiw yi macha allah. macha allah xool ñeneen ñi nga xam ne ñoom lañ ñuy jéem a royloo. seen toogaay ak seen waxin nga xam ne am na différence. dëgg la. man de sama sañoon ak jur doom ju mel ni moom. ndeysaan. te ñi may déglu xam naa ne bari na mbooloo moo xam ne bu ñu sañoon jur doom ju mel ni moom. bari nga ciy morom de. kontaan nañu lool nag bég nañu lool. bari wu ma sax allah lu may seetaan ci yenn télé yi waaye lii dama ko gis mu doon mbégte ci man. ndax saa bu ñu xëyee rek suñu borom dañu dimbale. dañu wan loo xam ne dina tax ñu xam ne ñun suñu doom waruñu leen a yóbbu ci lu dul daara. dëgg la. ndax li ñu bëgg ci suñu doom yi mooy ndam li ñu ci bëgg. bu leen gis bëgg leen a jur. ndeysaan. mënuñu koo am ci lu dul yaru daara. macha allah. waaw jërëjëf macha allah kàddu yi am na solo waaw li mu wax day dëgg te day lu wér. ku sañoon ku baax de laa wax waxuma nag man nitu àdduna ku sañoon jur lu mel nii jur ku mel ni Serigne Moussa Seye mii lu mel nii ci melokaan ci yar ak teggin ak ci xam àdduna ndaxte am na loo xamante ni daanaka sa yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci xasida yi xam ngeen ko te chaque fois ñu ngi koy wax même yow mi ay waaj ñoom ñi dañuy dimbali seen i waajur ba dimbali seen i maamaati maam loolu sëñ Tuubaa rek a ko mën te ci xasida yi la ne àdduna da day ware te lu mu yàgg-yàgg day dem bala bëggoon naa mu def taalif boobu waaye ki dugg si dina tax ma jox ko moom mi mooy waajuram moom mi toog mooy waajuru sëñ Moussa Seye mii kon dama lay bàyyi yow mi nga xamante ne yaay waajuram nga ci sànni ay kàddu nga nuyoo ak waa àdduna wax it tuuti rek ci sa digganteeg sa tout tànk bi ndaxte daanaka yéen ñaar nekkatul sax doom mais na ay nawle ngeen fi mu ne nii ayca bisimilah. waaw bisimilah rahmaani rahim. salaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi siyaar bu baax a baax soxna ma ñu ngi lay siyaar di siyaar mboolem ñi nekk ci liggéey bi yëpp rek bàyyiwuñ kenn pour tënk rek di bëgg ci jataay bi nga xam ne suñu borom jataay nañ ci toog fii. di ko rafetlu bu baax ndax kii mujjee dugg naag daanaka soññ na waxtaan wi yëpp. dëgg la. ndax ñun am ñu dul alxuraan ak xasaayid sëñ Tuubaa yi. suñu waajurut loolu la ñu jàngal. donte sunu njàng sax te koo sori waaye ñun sunu njaboot moom leen bëgg ci ñoom mooy nu jàng rek. nekk ci li nga xam te noonu la ko diine bëggee waaw ñu ngi lay ziar nag bu baax a baax a baax ndax yow moom. comme ni ko ku baax ki waxee rek dafa am solo li ngay def dafa am solo lool. alhamdulilah da ngaa favoriser diine favoriser liggéey bu sëñ Tuubaa bi. te ku ko favoriser sëñ bi dina la favoriser. wér na. ku mën a doon nag ba favoriser liggéey bu sëñ Tuubaa bi sëñ Tuubaa dina la favoriser. wér na de. xale nag tàmbali moom. ci lu baax moo yombul. dëgg la. dana metti loolu xat-xat yeeg gàllankoor yeeg. lépp dina am. lépp waaw boo doxee tuuti rek di nga xam ne sëñ Tuubaa kenn du moom. wér na de. waaw nu ngi lay ziar nag di la gën a encouragé ci liggéey bi ci bég bu baax a baax. sëñ Moussa nag mën na maa wax ci moom lu baree bari. ndax ñuy ànd fu ne daanaka programme yu dem yëpp maa ko yóbbu. dem naa ba daanaka li jëm ci sama wàllu liggéey sax li ci bari day xaw a gàllankooru waaye nag damaa xam ne suñu borom moo ko dogal. te suñu borom bu ko dogalee dañ koy nangu. ndax bëri na fu ñuy dem du ci Ndakaaru dong la ñam daanaka dëkk àll bi daanaka jàng yi am ci àll bi ci bëri sëñ Moussa Seye di ciy dem. programme jàng yi ci àll bi saa bu ubbee rek daanaka toogaay amatul. da ciy dem ñooñu ni ko waa Ndakaaru di bëggee noonu la ko waa àll bi di bëggee. te boo génnee da ngay yaakaar ne maanaam ñi ci biti ñoo gën a bëgg sëñ Moussa. ndax léeg-léeg nga daj fa loo xam ne sax doo ko daj fii waaye nag lépp sëriñ Tuubaa la. moom nag maanaam ñàkk a jàng tubaabam wax na ko léegi daanaka lu am solo la. maanaam suñu bëgg-bëgg ñun demoon nañ moment boo xam ne bëgg nañ mu jàng ndax comme jàpp nañ rek xam nga nit ñi duñ la bàyyi. nay topp na jàng waaye li tax ma xam ne du mbiram mooy dugg naa ci ba ci biir mun maa fexe ba mu dem
bara teggiwaat sama tànk ndax ñun waajur kii nga xam ne moo nu meññi yàlla dafa dogal mu bañum njàngum tubaab moom du ko bañoon moom boo koy xam naan ku ko def da nga yàqu moom loolu rek lay wax kenn ay doomam amul kenn ku ci jàng benn doomam la am ku jàng te dafa njaboot masha Allah benn doom bu jàng te da koo yorul sax nag bu ko yoroon xam naa ne du jàng moom nag noonu la doon dundee yàlla dogal ñu nit wax dëgg yàlla te ñi nga xam ne ñun fa lañ jébbalu maa ngi leen di ziar bu baax waa njenne lañ xale bi wax dëgg yàlla man de bala maa ñaanal kenn ay waajuram laay njëkk a ñaanal ndeysaan macha Allah parce que xale bu tural nii nga jël ko def ci moom alxuraan def ci moom ak ngëm-ngëm te ñun dañoo yaakaarul ku dul Serigne Touba bëgguñu ku dul Serigne Touba dëgg la doyloowuñu ku dul Serigne Touba moom lañu yaakaar tey ak ëllëg dëgg la man nag wax dëgg ni yàlla xale bi moom wax dëgg yàlla xale bi day sama soppee lool ndeysaan day sama soppee lool ma koy ñaanal gudd fan yàlla def ko mag macha Allah mu nekk magum diine magum lislaam allahumma amiin wax dëgg mosuma dugg ci télé dëgg rek la yàlla bëgg ba ma juddoo sama day sama baay ba tey maa ngi bëgg a dugg sama 30 ans mosuma dugg ci télé ndeysaan macha Allah mais xale boobu dama am yëg-yëgam wax dëgg ne yàlla xale bi dama ko sopp ndeysaan ñu daal dañ koy bàyyi Serigne Touba yàlla ko Serigne Touba làqoo denc ko boppam allahumma amiin ndeysaan ñu ngi ñaan ci kàttanu suñu borom yàlla na doon mag mi mu bëgg a doon allahumma amiin allahumma amiin yàlla bu ko dara gàllankoor ci àddinaam amiin yàlla bu mu yàqule yàlla bu ay waajuram yàqule amiin amiin ñu ngi ñaan ci daraja Serigne Touba yàlla na doon mag mi mu bëgg a doon daal xol bi dafa xaw a tooy lool ndeysaan wér na ku la dégg sax xam ne xol bi tooy na waaye ak cant la waaye ndeysaan ak cant la ñu ngi koy ziar bu baax a baax waaye di sant Serigne Saliou Mbacké waaw moom mi ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom la Serigne Touba daal def ca mag ne sàllaaw ne yelloowu ma ko sax ma barkeeloo ko ñi nga xamante ni ñun ñi fekkee jamonoy Serigne Saliou amaana képp ku nga xamante ni toppoo ci li nga xamante ni moom la yoonu murid digle dangaa topp ci la la neex ndaxte Serigne Touba foowluwul ak noo mënti tudd ak koo mënti doon ak foo mënti bokk am na loo xamante ni maanaam li ci butéel bi dafa war a xeeñ ci kubéer gi ndaxte sëñ Bamba dañ koy yëg dañ koo bëgg dañ koo wóol dañ koo doyloo waaye ndokk yàlla ba ñuy gis ñu mel nii ndax ñii dañuy yokk ngëm dañuy yokk ngëm ndax day tax suñu cofeel ak suñuy xol ñu koy gën a yaatal ak di ko gën a bax ci li nga xamante ni ci lañ nekk yaa ngi woon tamit ci lu am solo bu ko defee rek ñu daal koy tënk waaw maa di ñëwaat ci moom mu daal di bëggal ñi nga xamante ni ñoo koy seetaan waaw soxna Mamy dañuy gën a santaat yàlla suñu borom ndax ñii di wootee ñoo ñuy soññi saa su nekk wér na ñoo koy soññi saa su nekk ndax léeg-léeg ma toog ak moom ñuy waxtaan ma ne ko bàyyil xel ñi nga xam dañ laa bëgg ngir sëñ Tuubaa ndeysaan wér na ndax ñooñu amoo seen fay déedéet loolu la war mooy fi nga teg sa tànk boo ko teggi soo yokkul daal bul wàññi loolu rek laay waxtaan ak saa su nekk macha Allah kon loolu yaakaar naa ni lii firnde la ci lu rëy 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 te bëri na ñoo xam te ne ñu ngi koy béggee ñoo xam ne xëy na sax xam naa dina dugg ci kanam bëri na ñoo xam ne dañ koy béggee ngir sëñ Tuubaa léeg-léeg nit ñëw seet si ko tooy na waar nga xam ne nit ñu ngi baax ba léegi ñi bëgg lu baax ñu ngi bëgg lu baax ba léegi ñi baaxee ñu ngi baax ba léegi dëgg la waaw ñu ba am ñoo xam ne dañuy ñëw taal seen oto ñëw gaare seet sëñ Moussa am nuñu def ak moom te kenn du ko yëg bak sëñ Tuubaa loolu nag kenn du moo ko yëg baax wallaay la si ni ma ko téléphone bi dinañ ko joxe ci kanam kéemaan la ñii dañ leen war di leen teral di leen woo seeti leen fa ñu ne di leen teral ngir jëmi sëñ Tuubaa nañ leen di woo di leen teral ñoom ñii toog ñoom tu tànk yii ku ko def de sëñ bi nga teral ndaxte moom sëñ bi dong ko ñor yow moom bu jàng nasaraan ñeewoo ki jàng nasaraan am na ñoo xam ne jàng nañ ba pare yor diplôme bu dul diplôme mu jinne te teraw ñu ngi seeni kër toog dañuy sax mujjee wayadi bëgg sëñ Tuubaa doo nga fi ne ndax moo lay teral boo ma defalee loo mën ma defal la loo mënul soo ma defalee loo mënul ma defal la lu la joom ay waxama kon nañ ci sax dàkk rek te nekk ci ay ca dina ñëwaat léegi ci sa waay ju bu góor yi waaye balaa boobu na ngeen waaj numéro téléphone bi dina ko joxe bu ko defee ngeen di ko woo di ko teral ngir jëmmi sëñ Tuubaa te programme yi it mu ci dem di ñu bégal ngir jëmmi sëñ Tuubaa ay ca bisimilah xoolal ba la gën a neex ak ci wolofal bi nga xamante ni dañ koy njukkalee ak di ko feddalee suñu cofeel ci sëriñ Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq waaye bu ñu fa jógee it gis nañu ko bëgg sëriñ Saliou Mbacké nga moom it dinañ fa dem ay ca bisimilah bismillahi rahmani
laqi Mbàkke yaa nu yem ma jéema gën ta bàkk Seex Abdul Karim makaarimul axlaaqi Mbàkke yaa nu yem ma jéema kañ ta bàkk Seex Abdul Karim makaarimul axlaaqi Mbàkke yaa nu yem doomi sëriñ la dip sëriñ bu yaarame rafet jikko waral mu bari ay xameek murid yaat Tijaan ñaŋ fay dajal ñam yi jëla ñoo day dagan tey tagalook dongom ya mokku lool di leeral seen kanam bokkum fataaju ñam du gantuma ko xam Seex Abdul Karim Sëriñ Abdul Karim Seex Abdul Karim def leen nii ñu màggal borom makaarimal axlaaq doy loo na Seex Bamba ba toog ca dëkk ba di am teraanga te du lool ngir barke ba doy loo na Seex Bamba ba toog ca dëkk ba di am teraanga te du lool ngir barke ba rafet ji góoral mu doon kuy tarbiya ku kenn bëggul mu jël defar ca daara ya ku man na def kenaañu gindu gu reer takkal ko soxna ak mu jëm xolam baleet muy waaja daa yor paaka mbaa mu yor yatam baatin ba ci kulum ca leer xas xelam neen ko jaajëf Seex Abdul Karim neen ko jaajëf te na ko jaaraam waay doomi Sëriñ Fallilu Mbàkke man na waay demul dikkul taaju jaxle seeti ko sabu fa bay ko dinde ku sant ko de war ci àll bi joxay tarangam boole ñi me dundal takin deful daraam Seex Abdul Karim ku dem këram ba gis na muy defe ganam waxam ja day rafet te day dëppook jëfam day nguufe ngir weef lu baax da ko mane yërmande jim am ci mindeef lay wane teggin ya mat na góor ga mat jëm ja te am na gërësam way na bay ja doom ja teggin ya mat na góor ga mat jëm ja te am na gërësam way na bay ja doom ja yiwi na yeewu na yeyoo na kañ xanaa ju bokki mbokkam law la cat xam àdduna Seex Abdul Karim woyof na teey na na xol ba yaatu na te am na fayda di bañ lu jëm gannaaw woyof na teey na na xol ba yaatu na te am na fayda way di bañ lu jëm gannaaw ku boole yi jikko di sama jaadu na te rek Seex Abo mu baax mi sell na fi laay taxaw talal samay loxo nga ñaan fi laay taxaw talal samay loxo nga ñaan nu sax ci diine ji ëllëg ñu dem jinaam xewul nu yaatu jum nu ne mësatina balaay sa tanam ci këri taali ci àdduna xewul nu yaatu jum nu ne mësatina balaay sa tan am ci këri taali ci àdduna ndaw moom it kan moo koy encadré yow la. waaw man maa ngi koy encadré. yaa koy encadré waaw am na booy seet moom dafa am benn groupe soppe boo xam ne waa kër Sëñ Moussa Seye la ñuy tudd.
ñu ko bëgg lool di ko jàppale ngir sëñ Touba. daanaka bëri na ay yu bëri yoo xam ne ñoo koy defal. ba ci yëre yi mi sol yu bëri ñoo koy xotti. di ko taxawu ci lépp. maa ngi leen di ziar bu baax nag jël ziar bi da ko ci loxol sëñ Mara DG. nga xam te ne mooy njiitu groupe bi. ñoom sëñ Baye Jile ak Baye Mbenn ci Touba. bëri na ñu bëri lañ macha allah soxna maam Diarra waaj sama doom njaarim bëri nañ ñu bëri macha allah ñoo xam ne ñoo koy taxawu. di sonn ci moom daanaka lu bari ñoo koy defal daal. waaw macha allah daanaka sax nag invité bi moom sëñ Moussa la. waaye it ci ay biir yoo xam ne na yow it da nga doon yëngu ci xasida yi. waaw dañuy jàng xasida ay kuréelkat lañ. ñii dañuy soññ sax. dañuy soññ ndax lii rek lu rëy rëy la. ndax ñun ñii di wax ak yow. suñuy maam ci ëpp ay xaadir lañ ak ay tijaan. ndeysaan macha allah. ki jur sama yaay. seexu xaadir la. Malick Niang ca Ndande seexu xaadir la. ndeysaan. sama maam bi nga xam moo jur sama yaay ku jigéen gi. tijaan la. ndeysaan. kon daanaka mu tijaan moom la sëñ Abdoulaye waxoon rek. ku xees mbaa ku ñuul rek. nga bëgg a tam kii bàyyi gi te ñu bokk. mënta nekk. dañoo bokk lépp. suñu borom doon boole. waaw kon sëñ Touba ak si Sidaaju Malick ak ñoom ñu sa des ñëpp rek. nii lañ defoon. kon li ñu war ñu def nii rek. moo ñu war bu ñu defee nii. def nañ lu ñu wër ta def. dëgg la waaw. kon loolu ñu ngi ciy ziar soxna si génn léegi ak mbooleem ñi nga xam ne ay tijaan lañ ndax moom ñu ko bëgg ndekk tijaan sax doonu bëri. dëgg la ak xaadire ki laayeen du jeex. wér na waaw maanaam damay dindi waa ñëwaat ci rek comme moom li nga wax ni noonu la ñuy kiyee daanaka dafa am jamonoy paas dafa am ku ma dégganteel mu ni ma dafa gis sëñ Moussa buy jàng damay wax ak moom ndax mun ma koo bàyyi suy jàng mu demal boppam man ko sëñ Moussa xale la il faut tam ñi ñi xam ne moom xale la bari ñu comprendre gun ni xale la xëy na liggéey Sëñ Tuubaa boo ci nekkee day dem ba kàllafeel la ñëpp jàppale ci yenn at yi koo xam ne 2006 la judd kooku xale la 2006 la judd moom waaw ma ne ko Sëñ Musaa xale la mun ñu ko bàyyi mu dem ak boppam parce que du demee boppam mën naa def loo xam wóoru koo def wala mu wax lu mu wërta wax wala mu defee nu mu wërta defee moo tax il faut ñu ko jege di ko wax ni ko defal lii wala defal lii parce que wax gi ni wax ak moom sax xëy na nit ñi ñu bari mën nañoo bàyyi xam ñu wax ak moom te léegi-léegi saa bu tollee ci ma war a wax ak moom dina ma bàyyi noppam ma wax ak moom te du yàq ci li muy def dara waaw loolu laa ne moo tax ma ne ko ba tey il faut ñuy wax ak moom parce que tolloogul fu koy bàyyi muy dem ak boppam ndax mën ngaa dem programme yi lii leneen am kon boobaa nooy def boo ko jiitalee ni ko demal defal lii ak lii nga dem mu programme yi loolu dem ba toog leneen am léegi kon moom nan nga koy waxaatee ni ko defaatal lii kon loolu mënta nekk faaw ñuy den ak moom naan ko defal lii ak defal lii waxal lii ak waxal lii macha allah ndax foofu la toll mooy yoon waaw mooy yoon sax nag ndaxte daanaka fu ñu ko gis la fa te ba léegi nag weesoogul foo xamante ni fa mag ñi sax dañuy am ku leen di encadré mag ñi sax dañ koy am te ku bëgg a jot sëñ Moussa Thiaw lay jaar waaw numéro téléphone bi nga xamante ni ku bëgg a jot sëñ Moussa fa lay jaar ban numéro téléphone waaw sama numéro la 77 315 93 10 macha allah numéro wala beneen numéro bi ci topp mën nañu ko jël muy 77 103 34 28 boobu mooy numéro Seex daanaka ñi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi di dégganteeg bëgg sëñ Moussa jàngal leen daanaka moom la ñuy dégganteel sëñ Seex moom sama rakk la ñu bokk na rek baay macha allah kon numéro yaa ngi noonu ku bëgg a jot sëñ Moussa mën nga faa jaar macha allah ay ca dañ lay bàyyi waat ak micro bi nga xool yow it ba la gën a neex rek gaal ñuy bëggal Xabaanu da jooy na jëmmi Sëriñ Saaliw dara yi jooy nan nonga yi jooy nan jirim yi jooy nan jëmmi Sëriñ Saaliw dara yi jooy nan nonga yi jooy nan wakaana xan jooy nan jëmmi Sëriñ Saaliw irham jami yow yërëmal alwara min defilek la daan ñaan mu ne balay so ci Seexuna Seex Saaliw kuy ndaw jógal ñu sant ko
te jooy ko ndax moonu defar budul woon ak la Yàlla wàcce alxuraan kon deñu jooy ba fekke ko faalul li ma yurit lépp lu ko soob lay jëf na ba yoo bu sang baay balay sa ci Seexuna Seex Saaliw la Seex Bamba defaat sama ñëway la xay defaat ci ndaw ñi leen ndaw la fi gis kanam la naay balay sa ci Seexuna Seex Saaliw Amina nelel Amina ndax ñu baale ñu ci yërmandeem ci yaatu jaay balay sa ci Seexuna Sëriñ Saaliw mamin allahumma amin fi mu nekk nii de est-ce que xam nga ne jamono ji nga toll nii yow looy ñaan yàlla def ko ah ndax tout tànk nga déjà rek waxuma la alxuraanul karim ngay ci ak xasida yi tout tànk nga te yaakaar naa fa ku baax ñi baax ñi fañ bëgg a teg seen tànk am na ñoo xamante ne bëgg nañoo baax mais mënuñoo baax bëgg nañu faa teg seen tànk mais mënuñu ko waaye yàlla mooy tànn sëñ Bamba it moom mooy tànn ay ñoñam mooy tànn it ñi nga xamante ne ñoo yëngu ci xasdaam yi kon jamono ji nga toll nii loo ñaan yàlla def ko man maa bëgg buñ paree dinaa la wax li may dagaan man nga ñaanal ma ko dinaa la wax li ma bëgg nga ñaanal ma ko ci kàttanu yàlla ndaxte tout tànk nga te déjà sax dañ koy wax ne am na xale yoo xamante ne moom bàkkaar moom amaguñ ko moom macha allah waaw yàlla bu la cat dugg ndaxte cat moom bu rayul semmal yàlla ñu ci yàlla musal waaw yàlla ñu ci yàlla musal wax dëgg fa yàlla am nañ mbégte lool ci dalal gi ñu la dalal ci plateau bi kon bu ko defee nañu waaj émission bi nga xamante ni 4e édition le 28 décembre fii ci Marché Jeudi émission bi ci boppam mooy def anniversaire am 4e édition te boobaa moom mii moo koy ubbi Marché Jeudi lay amee ca Bayal ba tarixa yépp ci lañ bokk ak ñi nga xamante ni ñoo toog duñu seetaan yéen lañ koy defal kon na ngeen ko waaj le 28 décembre 19h mise en place incha allah lay commencé lan mooy say projet ak say ambition say projet ci fu nekk nii sëñ Saliou macha allah sëñ Saliou bi nga yëkkati moo nekk sama xel bi sëñ Moussa maanaam say projet fi nga xamante ni sa mbébét lan la. waaw man moom sama mbébét moom leen dong la. mooy jàng xasida ba teral ci sama waajur wu góor wi. ndeysaan. jëndal ko kër ak oto. sama maam ak sama yaay mu yóbbu leen Makka loolu dong moo nekk samay mbébét. waaw man ndax taal bi sëñ Bamba ñu ngi may dégg ah. loolu dina am te du yàgg dara. incha allah fii nga ko waxee dina am te du yàgg dara talibé sëñ Bamba yi ñoo la fay fekk teral la nga teral say waajur xam nga lool. incha allah. macha allah ndeysaan ku am waxul man li mu bëgg de moom neewul ne am sama oto wala am sama kër waxul lool de da de teral sama waajuru góor jëndal ko kër ak oto ah ci kanam tut dana am. yaa am jom. jom day nekk ci deret fulla ak fayda ak jom ku ko amul ku nekk perte nga lii mooy jom lii mooy fulla waaye nag lépp nag yow ndaxte amaana mën naa am boo newoon ci leneen it moom it mën naa am yàlla dimbali ko ba mu ne ci lii waaye ndokk yàlla ba nga ah maa ngi sant bu baax sa papa macha allah waxtu wi dam nañu am nañ mbégte loolu ci jàkkaarloo bi ñu jàkkaarloo ak yéen waaye dañ koy bàyyi mu daal di tàggatoo ayca bisimilah bala ngay sikka nga daal di tàggatoo waxal ay kàddu. waaw maa ngi kontaan bu baax a baax si émission bi. ndax émission bi moom saf na sàpp ak Sëñ Tuubaa. ndeysaan di ziar bu baax yow soxna moom coon ak képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu bu baax a baax. maa ngi ziar bu baax tamit soppe yi. di jiital si ziar bi sëñ Mara Mbodj. ak sama papa Baye Mbène sama papa Baye Jili ñëpp rek. ak waa Touba yi sëñ Basiru Lo suñ ko tuddee rek tudd ñu ñëpp Pape Kase ñëpp rek. ñu ngi leen a ziar baax a baax a baax
di ñaanal baax a baax sama waajuru góor yi suñu borom gën kaa dëgëral kàttanal ko ba li nga xam ne moom la mébét ci yoonu Sëñ Tuubaa bi mu defee ko nu ko bëggee di ñaanal baax a baax sama waajuru jigéen moom tamit suñu borom yàggal ko fi baax a baax a baax ndax moom ku baax la lool sax maa ngi koy ñaanal baax a baax suñu borom guddal fanam biral ay cëram ba mu fekkee suñuy njëriñ ci barke borom Tuubaa maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp kontaan naa baax di ziar baax sama soppe sama idole Sëñ Saliou Ess maa ngi ziar baax di ko ñaanal suñu borom guddal fanam la fa ko ci barke borom Tuubaa di yëgal ñëpp nag sama anniversaire bi le 28 janvier inshallah Sëñ Saliou Ess invité d'honneur le 28 janvier maa ngi ko yëgal ñëpp di ko yëgal képp koo xam ne yaa ngi seetaan DTV maa ngi la ko yëgal baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah ay ca bisimilah tàggatool waaw soxna si ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax ci jotaay bi rek di la gërëm bu baax di la ñaanal tawfeex ak Sëriñ Tuubaa ndax li nga def nii maanaam liggéey bu rëy la ci kanam tuuti nga koy xam ñoo ngi lay sant bu baax di sant waa télé bi yëpp bàyyi kenn di sant ñi nga àndal sa caméraman yi ñoom it ñu baax la ñu wax dëgg yàlla ñu leen ziar di ziar di mujjantelee ki nga xam ne moom la mujjee di yaayam baax gi man mi maa ko mën a wax waaw daanaka boo baaxee rek am lu baax ku jur ku baax daa baax waaye kenn mënut a bon di jur lu baax mënul nekk déedéet waaw moom moo baax ku baax la yàlla na ko yàlla gën a dëgëral dama ko sant dama koy ñaanal yàlla rek suñu borom gën koo taxaw ba ti yoon mi teg tànkam rek bu mu ko tegee mukk rek loolu de ak soññe la ndaxte boo faatoo sa borom kër mooy taxaw waaw moo lay seedeel te bu fekkee ne la muy wax du loo xamante ne lu am la day maandu te ñii ay murit lañ lépp lu ñuy wax dëgg la yow it yàlla na la yàlla defal jàmm yow it yaa baax ndax xam nga ni soxna yi moom daanaka seen xel matul bu ñu amee góor yàlla yu mel ni yéen ngeen leen di tette bañ ci mën a am ay tuutànk yu mel nii loolu ak cant la di ziar ñëpp soxna ma jigéen yaayu Serigne Fallou ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la màggal chaque vendredi nii lañ koy defee 14h30 jàpp 15h30 fii ci DTV Baye Fallou kër gi papa ziar nañ leen bu baax a baax leen jox seen wàccuwaay kon le 28 janvier fan nga koy defee Géejawaay numéro téléphone yi joxe nañ ko képp ku ci bëgg information boo xam ne bëgg ngaa teew ca bés ba na ngeen ca teew le 28 janvier occasion la boo xamante ni képp kuy soppey tout tànk bi toog nañ leen dajaloo teral ko man nag maa ngi ci biir te incha allah sama liste dinaa ko dressé ci kàttanu yàlla ayca bu ko defee rek ba vendredi incha allah ak yeneen surprise xoolal xas de bu la gën a neex rek daal koy tëjee ayca bisimilah jaa ngeen jëf ba àjjuma bisimilah. Mam Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall Mam Cheikh Ibra Fall bu Mamadu Rasulullah yi sarmada gay Babakar Siddiq rafiqaak ma daawal budul ko nag yow bambaran ñu ñàkk aduna kalaaxira kenn du jàkk bul ko nag moom faal wane yoonu tarbiya war na laa sant li waat rabbiya budul ko nag yow dunu gëm Seex Bamba dune Rasulullah yi sunu yeneen bak budul ko nag yow ñu torox ci dunya ngir duna xam yàlla ba daw yu bon yaa yow faal baddil nu yërmande xewal ci Sénégal ak jàmm amin ci barke Lamp Fall